santé, éducation sur la 107.0 alkuma FM. Suivez toute l'actualité politique, économique, culture, société. midi demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma daleen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi conséquence jàngoroy coronavirus ci plan économique bi contrôleur régional bu finance Arouna Kanouté daan na ci yëkkati ay kaddu jàngoroy coronavirus ba léegi kenn ci responsable bus Tata yi nekk fi ci Tambacounda mi ngi ci yee clients yi waaye rawatina personnel ya muy liggéeyal couverture maladie universelle acteurs yi ak partenaires sociaux yi ak pouvoir public yi ñoom la concerné ñoom lañ ci indi pour sensibiliser leen bu ñu sukkandikoo ci Amdi Moustapha Amar riposte sanitaire ci jàngoroy coronavirus takk der yi ñoom nag daal nañuy wàcc foofu ca Touba tàggat yaram moom lañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Ba Keita mu faram fàccee leen ko mbokk yi ponk yaa ngoog bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy dooree wax ci entretien exclusif bi nga xamante ne daan na koy accordé groupe alkuma moom contrôleur régional bu finance fi ci Tambacounda monsieur Arouna Kanouté daan nay ñëw ci conséquences yi nga xamante ne jàngoroy coronavirus bi mën na koo amal ci plan économique bi mi ngi xam ne ci niveau média yi wàllum wér-gu-yaram bi moo ci gën a am solo ñu teewlu Arouna Kanouté ci micro Maké Dañoxo. coronavirus moo lëmbee adduna bi fi mu toll nii bon nit ñi ñu ci gën a bari boo xoolee donc maanaam wàllu wér-gu-yaram bi la ñuy gën a bàyyi xel ça c'est sûr et certain donc ci wàllum boo xoolee ci média yi wér-gu-yaram bi ñaata nit ñoo am contamination fan la toll et cetera ñaata ñoo wér ñaata la yóbbu donc nit ñi loolu la ñuy gën a bàyyi xel en général la majorité ñi gën a ëpp ci nit ñi loolu la ñuy gën a bàyyi xel mais aussi cela ne veut pas dire que côté bële maanaam ci wàllum koom-koom nit ñi bàyyiñ ci xel parce que ñaa ngi ci gëstu maanaam économistes yu mag yi ak financiers yu mag yi ñoom déjà ils ont fait leur prévision xam nañ ne au niveau ci wàllum koom-koom maanaam coronavirus bi dina am ay conséquences ça c'est sûr et certain parce que boo xoolee maanaam boo ne entreprise mu tëj pendant une semaine à la fin bu weer dee mu war a fay maanaam liggéeykat yi mu war a fay charge fixe yi mu war a fay maanaam bor yi nga xamante ni yooyu la jël auprès ci banques yi donc loolu day jafe di nga dem sax ba gis ay entreprises yu tëj parce que mun attanuñu ko donc conséquence boobu nit ñaa ngi ciy bàyyi xel ça c'est sûr et certain parce que même bu dul coronavirus bi boo xoolee ñu si gën a bari économistes yi gën a bari en général bu amee feebar dañuy gëstu maanaam coût économique feebar boobu donc c'est ça a été la même chose avec le sida ça a été la même chose ci bon en fait ci pays ñi nga xamante ni maanaam réew yi nekk tugal ñoom toujours noonu la ñuy procéder dañuy naan ne maanaam feebar bi ci wàllum koom-koom lii la ñuy jural musiba bi la ñuy jural donc c'est ça. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy des ci ay kàddoom ba tey mu xam ne Sénégal li muy dugal moo ëpp li muy génnee moom Arouna Kanouté mi ngi dalal xel yi rawatina mi ngi wax ne bu ñu tiit ci li nga xamante ne mooy niveau denrée première nécessité yi ñu teeglu ko ba léegi ci micro Maké Dañoxo. loolu moom ça c'est vrai mais tollooguñ foofu sant yàlla dañuy ñaan yàlla rek bu affaire bi yàgg parce que bu yàggee c'est sûr et certain que problème boobu dina am maanaam Sénégal boo xoolee lépp li nga xamante ni moom lay dunde te ñuy ràññee ci ceeb bitim réew la koy jëlee parce que amaguñu autosuffisance alimentaire ci fànn boobu mais comme li ma ko waxee sànq rek dafa fekk état déjà mu jël ci ay mesures donc maanaam état noonu lay fonctionner da ngay def say prévision da ngay naan ne en cas de donc war naa am tel stock pour en cas bu fekkee ne problème am na stock boobu moom mun ñu téye pendant 3 mois 4 mois 5 mois en attendant que ñuy ut beneen solution ñuy am beneen pexe donc c'est sûr et certain que autorités yi jël nañ mesures yi nga xamante ni yooyu la ñu war a jël ci fànn boobu pour que dara bañ a manquer c'est sûr et certain que fii ay diir moom dara du manquer mais dañuy ñaan yàlla rek yàlla bu kii bi yàgg parce que bu yàggee moom maanaam njënd ak njaay bi diggante ñi nga xamante ni réew yi nga xamante ni dañoo am corona Sénégal dina xaw a doy waar trop parce que boobaa ceeb du mën a ñëw meew du mën a ñëw ak leneen donc loolu ça va poser. La radio 107.0 alkuma FM. bu ñu jógee ci loolu groupe alkuma daan nay amal benn doxantu bu ndaw ca terminus bus Tata yi ci marché central bu Tambacounda ngir xool seen jumtukaay yi nga xamante ne daan nañu koy jël ci feebar bi nga xamante ne mooy coronavirus bu ñu sukkandikoo ci Fili Samoura mi nga xam ne mi ngi rafetlu décision bi nga xamante ne njiitu réew mi daan na koy jël te rawatina ñoom daan nañuy pare seen jumtukaay
matukaay yi ngir yee askan bi waaye rawatina client yi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeya teewlu Fili Samoura nekk vice président bus Tata fi ci Tambacounda ci micro Awa Keita. d'abord dañuy masawu d'abord ñi nga xamante ne vraiment ñuy feebar bi jot a laal ci Sénégal di ñaan yàlla aussi vraiment yàlla yemale ko foofu pour intérêt askan wi yëpp. donc mesures yi nag bu ñu ko jëlee depuis président jël mesures yi je pense que nous à notre niveau on a essayé quand même de sensibiliser le personnel c'est-à-dire créer conditions yi c'est-à-dire jënd ay gel antiseptique pour jox ko receveur sa mënoo ko utiliser si ñëpp tamit ça sera un peu difficile parce que ba nga xamante ne bon day fees bon mënoo taxaw ci bunt bi di xaar kuy dugg nga koy jox bon c'est un peu difficile mais ñoo ngi def suñu kamtu lay kattan daal pour jéem a vraiment aar nit ñi daal par rapport ak loolu ci lavage des mains ak yooyu quoi. on a déjà donné des instructions par rapport ak lu ñu wax suñuy recevoir ak suñu bu ñu constaté koo xamante ne moo ngi am signe yu mel noonu automatiquement nañu saisir moom balaa moo àgg terminus am nañu saisir moment bu mu koy constaté rek comme ça ñun balaa moo ñun nañu réceptionné oto bi xamante ne en même temps en collaboration ak service d'hygiène parce que ñoom déjà jox nañu seen numéro ñun nañu leen woo pour ñu mun a. La radio 107.0 Alkuma FM. mu daal di ci yokk ne fii ci Tambacounda nga xam ne dafa nekk benn carrefour dafay am solo ñu jël matukaay yi waaye rawatina ñu duut ay lavage de mains pour seen clients yi ñoom ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci service public bi mi ngi xam ne tamit receveurs yi daat nañ leen woo fi nga xamante ne daat nañ fay gis benn cas suspect ñu daat leen woo ca ba mu gaaw ñu teewlu ko ba léegi ci micro Awa Keita. waaw non parce que loolu moo ko laaj client mu ñëw nga ko laaj fu mu jógee kooku mënoo donc ñun urbain la ñuy def donc ça serait un peu difficile pour client mu ñëw nga koy laaj fu mu jógee ou bien je sais pas fu mu dëkk donc ñun service public la ñuy def suñu rôle mooy ñun transporter mobilité bi vraiment ñu assurer ko loolu mooy suñu cër mais nag li nga xamante ne aussi mooy mesures yi ñun dinañu jéem a informer sensibiliser même bu doonut ci cadre kii mais ci biir oto yi si seen jëm bopp dañoo instruire receveurs yi en même temps ni ñuy koy mais nañuy continuer di sensibiliser waale clients yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir oto bi par rapport seen hygiène yeeg yooyu lavage des mais même bu doonut ci foofu lañ koy defee mais bu ñu delloo pour ñoom ñuy mun a véhiculer message bi ci communauté donc ñun loolu la ñu jotoon pour wax suñuy receveur ak suñuy serveur pour ñuy jàllale message davantage ci population bi parce que foofu mooy cadre bi nga xamante ne mooy gën approprié pour nga mun a véhiculer sa message parce que déjà boo xoolee bon nga yor 10 ou 20 clients yoo xamante ne ñu ngi ci biir oto bi donc c'est plus facile pour nga jàllale message bi même bu doonut yow tu n'as pas les possibilités d'abord pour ne da ngay jël kenn pour mu def lavage mais di nga mun a transmettre message bi pour ñoom bu ñu delloo ñoom tamit ñu mën ko tasaare seen biir kër ak seen biir koñ ak dëkkuwaay bi yëpp donc ñun ci yooyu lañ nekk. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu dem ci beneen xibaar ginnaaw bi ñu fi jaaree ci Tambacounda semaine bi ñu génn di wax ci réforme assurance obligatoire ak couverture maladie universelle moom monsieur Amar mi ngi xam ne li leen gënoon a soxal mooy ñu yee acteurs yi partenaires sociaux yi rawatina pouvoir public bi ci li nga xamante ne mooy caractère obligatoire bu IPM ngir ñu mën a garantir li nga xamante ne mooy couverture bi fi ci région bu Tambacounda teewlu Amdi Moustapha Amar inspecteur du travail ak sécurité sociale ci micro Awa Diko. waaw li ñu dajale tey mooy wasaare réforme bi nga xam ne moo am en 2012 jëm ci wàllum assurance maladie donc en 2012 ministère du travail dafa indi benn réforme jëmale ci IPM yi nga xam ne ñooy gérer assurance maladie obligatoire réforme bi indi ay poñ yu bees yu ñu war a xamal ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu de l' assurance maladie obligatoire réforme bi dafa laal cadre juridique bi laal wàllum gouvernance laal wàllum organisation institutionnelle bi mu loolu amee moo waral ñu créer institution de coordination de l' assurance maladie obligatoire waral ñu mettre en place le fonds de garantie ngir bu IPM yi amee ay jafe-jafe ñooñu mën leen a jàppale ñu soxaliku waral tamit ñu xaw a xoolaat paramètres juridiques yi maanaam lan mooy taux de cotisation yi lan mooy taux de prise en charge yi ñu yéegal ko ba mën a may IPM yi doole li ñu fi tey nag mooy ñu séddoo ak ñi fi nekk réforme boobu ngir suba ñu mën a wax ne assurance maladie obligatoire yokku na ci région de Tamba yokku na ci région de Kédougou loolu moo. La radio 107.0 Alkuma FM. ci boobule occasion moom monsieur Amar mu daal di ñëwaat ci solo bi nga xamante ne tàbb nañ moo boobu ñu naan obligatoire mu nekk sécurité sociale bi nga xamante ne nguur gi ak pouvoir public yi ñoom ñoo ko daal di rendre obligatoire waaye nag ci terme assurance maladie ñoom IPM yi ñoom ñooy daal di assurer li nga xamante ne mooy volet bi ñu teewlu ko ba léegi. ndaje bi jeexee mooy ñi ngi xaat tey fii buñ fi jógee waa Tamba wooñu ñun waa ministère du travail nañu bëgg nañoo créer IPM naka la ngeen ñu gunge wala créé nañ IPM yokk nañ ci temps de travail ngir mën ñoo permettre ñun ñu ne assurance maladie obligatoire nekk na lu wasaaroo fépp ci Tamba képp ku ko yellool rek nekk nga ci IPM képp ku ko yellool Kédougou nekk nga ci IPM loolu mooy objectifu atelier bu ñu génnee te loolu day méngoo ak programme couverture maladie universelle ndax buñ ko fàttali programme boobu benn pilier bi mooy assurance maladie obligatoire yeneen pilier yi doog a ñëw ay gratuité yeneen pilier volet yi ay assurance sociale mais le premier pilier mooy li nga xam ne moom yoon ne wareef la ñu matal ko ba doog a ñëw ci wàllum dimbali néew doole ji waak wàllum ku mën dem ci mutuelle yi daal di assuré mbir mi bi ñu sukkandiku ci enquête bi ñu defoon en 2015 bi nga xam ne mooy enquête bi officielle dane Tambacounda soxna lu mat ci ñaar fukki IPM ak juróom-ñaar ngir mën a matal lépp lu fi entreprise nekk ci IPM loolu la enquête bi wane buñ xoolee Tamba mais ginnaaw bi fi IPM Sali ñëwee benn IPM mu fi amoon muy Sodefitex te Sodefitex boo xoolee siège bi ma nga Dakar lañ ko déclaré
donc dañu jàppoon ne en 2015 Tamba amul IPM loolu waral bokkoon na tax li justifier li firndeel ñu ñëw fi tey Kédougou tamit boo xoolee ay Sabodala Gold ak ñeneen waaye amul beneen IPM boo xam ne moo nekk ci région bi buy mën a couvrir lépp lu fay travailler objectif bi mooy bu ñu fi jógee ñu ne à Tamba on a une IPM peut-être d'envergure régionale boo xam ne entreprise nekk Tamba yëpp nekk nañ ci IPM képp kuy liggéeykat ak njaboot liggéeykat yooyu di mën a faju te ñamu gën donc loolu mooy La radio 107.0 Alkuma FM. ñu wax ci jàngoroy coronavirus ba tey mu nekk benn feebar bi nga xamante ne naam nekkul li nga xamante ne war nañ ko di kafe ndax ab jàngoro la bu ñu sukkandikoo dawalkatu moto Jakarta bi mi ngi xam ne dañoo war a bàyyi xel bu baax waaye tamit sàmm li nga xamante ne ndigal bi nga xamante ne moom njiitu réew mi Macky Sall daan na koy digle ñu teewlu ko ci micro Simone Bampoki. feebar bi moom garaaw na garaaw bi nga xamante ne franchement parler moom c'est mieux que ñu jug ci kaw dëgg fa neex yàlla parce que am na ñi nga xamante ne moom sonn nañ lool te amuñu pexe am na certain tamit ñi nga xamante ne amuñu moyen ci côté feebar bi gens yi dégg moo tax quoi mu waral li yëpp tey jii nii mais ku ci mën a fagaru tamit nga fagaru comme niñ ko waxee xam nga fu ñu dem moom ba interdit ay daak ak yenn yi nga xam ne feebar bi du caaxaan quoi tamit am na ñi nga xamante ne jàpp nañ ko caaxaan mais alal ko ne du caaxaan te lu am la tamit moo tax comme sama genre yi ak ñeneen et cetera ku ci mën a jàppale sa bopp nga teel see jóg xam nga jël say matuwaay quoi xam nga ak ñeneen ak ñeneen am na ñi nga xamante sax dégg naa en tant que amul 14 jours xaw ma 15 jours doo gis tamit teel a feeñ sa yaram ku ci am li nga xamante ne mu ngi lay métti nga teel a jóg sa bopp dem hôpital tamit xam nga ñu consulter la xam ci li nga nekk ak ban feebar nga àndal tamit balaa nga koy wàll ñeneen ak ñeneen quoi mooy gën a law. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci suñu xibaaru réew wax ci rôle forces armées yi nga xamante ne ñu ngi koy doxal ci gestion jàngoro yi bi nga xam ne mooy pandémie ak sooke yi mu amal li ni mel nekkoon thème xew-xew 4 avril bi mu ñu waroon a dëgmal 4 avril 2020 bi ci li nga xamante ne moo nekk célébration juróom-benneel fukk yoone suñu accession ci souveraineté internationale ci kaw loolu ñu daal di dakkal li nga xamante ne mooy grande parade militaro civile bi état-major général bu armée mi ngi doon xaarandi mu nga xamante ne mu daal di traduire thème boobu ci ay jëf bi nga xamante ne daan nay compte tenu ci apparition coronavirus bi fii ci suñu réew mbokk yi ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. tàggat yaram dañ ci ànd ak Awa Ba Keita Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay. Awa loo ñu indil tey comme tàggat yaram. tàggat yaram dañuy dalee ak séminaire de renforcement de capacité des arbitres bi ñu doon amal fële ca mairie bu Tambacounda niki samedi bii ñu wees ci boobu la séminaire nag représentant pare bi yëkkati na ay kàddu gërëm maire Tamba bi waaye tamit gërëm na inspecteur régional bu sport bu Tambacounda ngir lu ñu ñëw bokk ci boobu formation moom nag xamle na ne dina yeggali yóbbante bi ci parrain bi di Badara Ndiaye ci lépp lu mu def ci lu baax ci sport te ñu wax ko foofu moom nag mu ngi fàttali ne Tambacounda am na jamono ji ñetti arbitres internationaux yoo xam ne mu ngi ci activité ñu déglu Mamadou Guèye nekk ki teewaloon parrain bi Badara Ndiaye nekk inspecteur d'arbitre tamit nekk tamit ancien président bu CRAF Tambacounda ci micro Awa Ba Keita. xamal ne Badara Ndiaye kontaan na tey kontaan na bu baax parce que lii muy def dafa ko jëlee si xolam te oote bu mu si ootee aussi xaritam koo xam ne yàgg naa moom muy monsieur le maire de la commune moo ñëw présider séance bi te dégg ngeen témoignage yu muy wax nekk loo xam ne ñun ñuy jiite xale yi si arbitrage dañ ko fi fekk lu ëpp 20 ans Badara Ndiaye xaritu Mambala la fu ñu ko soxlaa si arbitrage quelquefois sax kër Mambala la doon jógee ñëw woy suñu donc lii muy def aussi Badara fu ne Fatick la juddoo mais ñëpp xam nañ ne dafa attaché si Tamba mais yemul si Tamba mu ngi dimbale waa Dakar mu ngi dimbale Kara Kolda di dimbale Kara Ziguinchor te lii il le fait toujours gis ngeen lu muy parrainé si coupe yi chaque année am na zone boo xam ne lu ëpp 5 ans def mooy seen parrain nga xam ne kii lii muy def ko gëm bëgg na Tamba ñun nag waa Tamba ñaanal ko lañ mën a def te dana permettre séminaire bi nga xam ne on a amené des instructeurs yoo xam ne CAF la ak FIFA dina gën a renforcer suñu arbitre yi ba ñu am ay yeneen arbitre internationaux fu may terminer nag fu ñu ne su xaritu parrain bi mooy wax encadreur arbitre yi lay bokk monsieur le maire aussi dimbale ñu ci subvention yi yaa ngi koy def si dëkk bi chaque année da ngay jox club yi mais ñun aussi loo ñu mën a dimbale rek si suñu dëkk muy terrain muy si kër lépp arbitre yi daal nee nañ ma moo wax leen ko nag. La radio 107.0 Alkuma FM. moom nag yokk na ci ne formation bi ñu ngi koy amal nu mu waree waaye tamit formation bi dina dimbale ñii di arbitre stagiaires yi ngir ñu mën a aspirer ci yeneen grade ndax gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi dënmal ay examen ñu war a amal fii ak ñaari ñu wax ci Ballon d'Or 2019 bi di Sadio Mané moom nag posté na ci page Facebook am benn vidéo boo xam ne mu
ngi ciy waxal mbokki sénégalais yi pour rek ñu jël feebar bi ci sérieux ñu xam ne coronavirus bi nekkul ay caaxaan moom nag yaakaar na ne bu ñu booloowee ñun réew mi yépp dinañ mën a daan feebar bi ñu fàttali ne Sadio Mané mi doomu Bambali bi maye na fanweeri million may na ko comité national de lutte contre le virus Covid-19 ki ñu ko xamal di quotidien sport bi di record ñu jeexalee ko ci euro 2020 mi nga xam ne ñu ngi ko waroon a amal ci été bi waaye nag boo moytuwul euro boobu du am ndaxte UEFA dafa bëgg a def niki tey benn réunion ngir xool ndax dinañ ko mën a reporter ci beneen été bi woona nag juróom fukk ak juróom fédération membre yi pour waxtaan ci question boobule lii la ñu fi amoon ci xibaaru tàggat yaram soxna. ñi ngi lay jaajëfal Awa ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. loolu na fa suñu bopp xibaar conséquences yu jàngoroy coronavirus mën a amal ci plan économique bi moom contrôleur régional bu finance monsieur Arouna Kanouté daal na ci yëkkati ay kaddu coronavirus ba léegi kenn ci responsable bus tataay bu Tambacounda mi ngi ci yee clients yi waaye rawatina personnel ba ñuy liggéeyal couverture maladie universelle acteurs yi ak partenaires sociaux yi rawatina pouvoir public bi ñoom la soxal ñoom lañ ci doon sensibiliser bu ñu sukkandikoo ci monsieur Amdi Moustapha Amar riposte sanitaire ci jàngoroy coronavirus takk der yi daat nañuy wàcc foofu ca Touba tàggat yaram moom lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi teewlu ngeen ci Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngeen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi-léegi ngeen ànd ak Simone Bampo gi jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan